bokkente notu ñu ngi leen chat bu baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen nekkee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. xibaar dañ koy tàmbalee jonte euro yi lii nga xam mooy seen ay huitième de finale doon nañ ko wéyle ci noonu Angleterre même naam moom lañ njëkk mën a di benn ci dara. voilà Slovaquie waaye nag dañ leen di jëli à la 90e minute plus 50 temps bi demoon ba jeex Bellingham moo fa jaar reprise bu exceptionnelle rien à dire vraiment magistral un chef d'œuvre kon bii mooy ñaareelu biom ci Euro bi ginnaaw gi nag ba demee ci prolongation yi Harry Kane mooy dugal kat ñaareelu bi à la 91e minute kon vraiment nag Angleterre a eu vraiment très chaud mais qualifié nañ à quart de finale malgré tout et que ginnaaw gi joonte bi kooku di Bellingham voilà nag ñu tabb ko homme du match et que Harry Kane tagg ko mu nekkat voilà bi nga xam ne nag Bellingham dugal na ko mu ëpp solo ci taarixu football Angleterre et que jàpp leen bu baax ku ci nekk dafa amal célébration moromam pour ainsi dire que ñaar ñooñe wane nañ seen bopp ci ñaareelu waxtu bi Espagne mooy daan largement Géorgie ñeenti bal ci benn naam ñoom lañ ko mën a de ci bii contre son camp de Normand waaye Rodri mooy égalise à la 39e minute ci benn tir bu magnifique Ruiz bi am ne centre bi Lamine Yamal defal na ko rien à dire moom mooy dugal ñaareelu bi à la 50e minute kon Fabien Ruiz voilà nag supporter parisien que mooy que kii est-ce que du cousin kat moo nekk doxal ci Euro bi ndax foofee ci Paris kenn xàmmewu ko waaye nag moom mi ngi lakke bu fekkee nag kii nga mooy Nico Williams bi nga xam ne kenn du moom mooy dugal à la 75e minute loolu troisième bi ñeenteelu bi Olmo moo koy dugal à la 83e minute kon Espagne seen équipe boobee voilà nañ ko bàyyi xel waaye en face am nañ nag benn adversaire de taille biir mooy le pays organisateur biir mooy Allemagne kon jogante boobee dinañ ci ñëw si yeneen ay xibaar kii mooy Rodri moom lañ tabb voilà homme du match ginnaaw gi jogante boobee et que Lamine Yamal nag mu baatu benn record jàpp leen moom mooy devenir ce soir le plus jeune joueur mu doxal ci match à élimination directe dans l'Euro et que jàpp leen bu baax aussi mu détenir le record le plus jeune joueur bi mu délivrer une passe décisive ci match à élimination directe kon rien à dire à l'âge de 16 ans et que moom mooy co-meilleur passeur de cet Euro avec deux comme nañ ko fësalee et que ñu wéyale xibaar yi nag et que nag Géorgie vraiment nag immense bravo à ñoom ndax jàpp leen bu baax nag première fois ñu qualifié lii nga xam ne kat mooy Euro ñu dem ba ci huitième de finale bi kooku di Willy Sagnol bi nga xam ne moo doon seen coach voilà mu def liggéey bu mucc waaye mention spéciale mi Kotarje ak kooku di Kvaratskhelia bi nga xam ne def nañ Euro bu mucc sans oublier le portier valencien bi nga xam ne moom mooy Mamardashvili waaye en face il faisait une équipe monstrueuse de la Roja. que jogante yooyu ñu nar ko wéyle ci altine bi ñu mën cee jàpp à partir de 16h choc France contre Belgique 19h Portugal contre Slovénie et nag jàpp leen contre la Belgique ki ngeen mooy Didier Deschamps nag dafay test benn système bu bees ndax kat taskatu xibaar yi wala ñi ngi jàngal wàllu football ñu ngi koy kat critiquer bu baax a baax foofee ci ni muy doxalee voilà c'est le cas au Sénégal ñu bëri système mooy seen problème kon moom dina jouer avec un 4-4-2 losange avec Mbappé Thuram en pointe comme ni nga ko fa séddee ci kayitu xibaar yi Griezmann mooy jouer 10 Kanté Rabiot wala boog Tchouaméni ñu doxal ci milieu de terrain bi Kylian Mbappé nag mun a jouer avec masque boobee vraiment nag benn horreur la pour moom nam da koy déranger bu baax a baax ndax kat dafay ressembler kat voilà benn invité ci Euro bi comme ni mu ko fësalee ek nag kii nga xam ne mooy Zaïre Emery bi nga xam ne naam doxalu de waaye jàpp leen bu baax même si voilà nag utiliser wuñu ko waaye duñ ko libéré benn yoon muy dem doxal ak lii nga xam ne moom mooy jiw yi nga xam ne Thierry Henry moom kat yitte woon na ko la waaye Paris kat nee na du ci dal malheureusement pour Ter Stegen le portier catalan moom kat n'a jamais joué musul doxal voilà nag ci benn grand tournoi majeur pour l'Allemagne voilà nag kii nga xam ne moom mooy Manuel Neuer saa bu ñu dajee ci li ngeen mooy tanière bi moom mi nga xam ne mooy Ter Stegen dafay toog ci banc bi ak fédération italienne de football moom ñoom ñi nga xam ne ginnaaw gi kat ba ñu lajjee ci huitième de finale devant les Suisses de Dandoy kookee di Luciano Spalletti moom dañuy am wóorute ci moom ndax voilà bëgguñu mu am désordre ci noonee voilà nag ci dynamique bu ñu nekk nii bëgg nañ mooy avec des jeunes joueurs kon moom dañ koy bàyyi mu wéyali ba coupe du monde 2026. ci Copa bi nag Canada bi nga xam ne invité nañ leen jàpp leen baax ñoom qualifié nañ quart de finale gën a bañ tembo ak Chili bu fekkee Argentine 3 victoire yi ñu ñu daan Pérou ñaari bal ci dara kooku di Lautaro Martinez mu lakk jaaxi ñaari yoon à la 47e ak 86e minute Messi ma nga woon ca banc ba ndax jàpp leen dafa amoon blessure bu ndaw loolu moo tax jëriñu risque dañ koy noppal.
bu fekkee Darwin Núñez bi nga xam ne ak PM boobee di Uruguay ñoom aussi qualifié nañ ginnaaw gi ba ñu doxantoo ci kaw Bolivie juróomi bal ci dara moom mi mooy Darwin Núñez nag moom mooy doon le joueur mu ëpp lu mu amal diir ba ci joonte actuellement avec 9 kon rien à dire ñu wéyal xibaar yi addu ci wàllum jënd ak jaay ku ñu naan Youssouf Yazini bi nga xam ne wala boog Yazisi moom mi nga xam ne benn doomu Turki la kon moom fësal na ci ay réseau ne dafay quitté club benn mooy Lille moom mi nga xam ne nag wane na fa boppam bu baax a baax. Marseille dañoo bëgg a tabaxaat équipe bu yees ci tous les plans ci direction bi mooy que njiit yi ci noonee nag kii nga xam ne moom mooy des herbes bi nga xam ne mooy seen course bees comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi waaye nag dina am ñam ñoo koy dimbali ci liggéeyam boobee ku ci man ni Giovanni Rossi comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi waaye nag ci wàllum jënd ak jaay nag kii nga mooy Pablo Longoria ak Venezia ñoom kat voilà dinañ lëkkaloo ak course italien boobee bu ko defee nag mu wax seen bëgg-bëgg bu ko defee kat kii bu ñuy séntu la saison prochaine ñu mën ko am waaye nag ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi nag bëgg nañ lool wala boo ko yónnee nañ benn prêt avec option d'achat ci waa Juventus bu ko defee ñu jébbaleen italien bi mooy Manuel Locatelli buñ soxandikoo ci kayitu xibaar yi kon waxtaan dinañ ko wéylee xam ngeen ne seen joueur bi am ne wane na boppam ci saison bi mu dàq fa dugal muy Pierre-Emerick Aubameyang bi ñu ngi ru mën na fa quitté ndax club saoudien yaa ngi koy pii say bët ñoom nag pour tee ko dinañ ko jébbal lii nga xam ne mooy capitana bi. foofee ca Olympique Lyonnais jàpp leen bu baax nag kii nga xam ne mooy Saïd Benrahma bi nga xam ne West Ham moo leen ko abaloon kon ñoom nag ca la nga xam ne moom lañ xaatimoon dañ cee dëxu ñoon li ñu naan option d'achat kon ñoom levé nañ ko kon fay nañ nag waa West Ham lu mat 14,4 millions d'euros ak doomu algérien boobee xaati na fa contrat buy dem ba 2027. ñu wéy la xibaar utali foofee ci Angleterre ñu wax as lëf ci li nga xam ne moo gën a fës ci wàllum jënd ak jaay waa Southampton bëgg nañ indiwaat kii nga mooy Danny Ings bi nga xam ne jàpp leen ma ngay doxal ca West Ham Gréma Bally moo fësal xibaar boobee lépp yemb na Yankuba Mité doomu Gambien bien bàyyi nañ ko xel bu baax a baax ci saison bi ndaxte club biir mooy Newcastle bi ñoom ñoo ko moomoon amal nañ déggoo ak Brighton comme ni nga ko fësalee montant transfert xayma ne ko ci 30 millions d'euros pour doomu Gambien boobee xatim na nag contrat buy dem ba 2029 Fabrizio Romano moo fësal xibaar boobee courtoisement bi nga xam ne voilà nag dañoo fësal mën na quitter club bi mooy West Ham waaye doomu français boobee nag dafa lànk ba tëdd ci suuf ne dafay wéyale contrat am bés bu ñu ko dakkale dinañ ko fay li mu fa xaatim. club bi nga moom lay dépale les Hammers nag jege nañu waa FC Metz bu ko defee ñu mën a signer ku ñu naan Georges Mkhitaryan bi nga xam ne actuellement mooy coomir bi te ci Europe bi naam éliminé nañ leen waaye jàpp leen bu baax nag mën na fa utali foofee ci Angleterre The Guardian moo ko fasal may ma rappelé Monaco aussi ñu ngi ci dossier doomu Georgien boobee ek nag waa West Ham bëgg ñoo yem foofee aussi dañoo bëgg ñu abaliwaat leen kii mooy Clément Lenglet benn Barça naam bëgg nañ mu dakkal contrat bi waaye moom kat moo ne leen du ci dal waaye nag buñ may muy soxandikoo ci sport dinañ ko abalewaat ca Angleterre. Emile Smith Rowe moom nag nee na dafa bëgg desandi ci Arsenal naam kat ñi ngi ruum naan mën nañ ko jaay sa sën moo fasal xibaar boobee ek lekk la bu gën a ruus boobee nag dinañ def pression pour mën a signer kat doomu suédois bir mooy Alexander Isak kon xibaar boobee des na ko toppandi waaye club boobee muy doxal di Newcastle ñi ngi dinañ teg mbagg ak waa Wolverhampton bu ko defee kat ñu ut ay xibaar ci kenn mooy Arthur Miro bi nga xam ne doomu brésilien boobee mooy Camelo dafay quitter que voilà bokk club bu vieille dame boobee ndax voilà du fa mën a wéyle. Liverpool nee nañ noppee nañ teg lu mat 50 millions d'euros ak i mbaxus bu ko defee ñu boole ci sax ku ci mën a kële xër ci yeen portier boobee dangeen ko pour jënd doomu anglais bi mooy Antonio Gordon kon bu ñu soxandikoo ci team tolkat club bu Red Devils boobee def nañ ko seen priorité ci mercato bi. benn doomu écossais buy uyoo ci Elliot Anderson moom utali na ca Nottingham Forest mu bawoo ca Newcastle montant transfert xayma ne ko ci 35 millions d'euros pendant ce temps ki mooy Jack Grealish moom nag mi ngi profité ay vacances am comme ni ñu ko fasilee clubam boobee di Man City nag laaj na lu ma 10 millions d'euros képp ku ko bëgg lañ ki ñaan Liam Delap naam tur yooyee nag ñu bëri xamuñu leen waaye ay jour lañ yi nga xam ne ñu ngi doxal ci li nga mooy catégorie ndaw ci club boy Sky Blues boobee ci noonu ñooñee dans l'avenir ñuy bàyyi xel la ci noonu club bu ñu mënee Southampton wala boog Hull City ñu koy pii si bët. muy uyoo ci Omari Hutchinson moom mi ngi doon doxal nag foofu ci Chelsea naam ñu bëri xamuñu ko waaye benn jeune talent la jàpp leen bu baax nag. club bu Blues boobee dañ koy jébbal le premier bi mooy Ipswich Town waaye nag Ipswich Town boobee fay na lu ma 22
22 millions de livres sterling ek loole mosuñu ko génne nag seen ab gafa jëndeb jour kon jour bi ku leen ñor la kon Chelsea kat ñi ngi jaay seeni ay jeunes joueurs waaye aussi ñi ngi ci yoonu jënd ñenn ñi comme ni ma ko fësalee kuñ naan Kierna De Bruyne moom nag utali na foofee ci Chelsea lépp yem na nag ñu amal déggoo ak club bi nga xam ne kat mooy Leicester jàpp leen bu baax nag montant transfert bi xayma nañ ko ci 30 millions d'euros et que xaatim na fa contrat buy dem ba 2030 Fabrizio Romano moo fësal xibaar boobu benn source bu jege lool ci kayitu xibaar yi ñu ngi fësal kat Chelsea tax ñu génn seen loxo ba mu set wi ci dossier Michael Olise mooy que nag voilà moom nag mën naa ne comportement mooy tax ndax moom bu nekkee ci club nag parfois du amal jàmm ak yenn ci ay coéquipiers ba tax naka Chelsea ba njegee xibaar boobee mooy que Man City dàqoon nañ ko seen équipe ci noonu benn garçon bu xaw a bizarre la booy tax ñu génne seen ay loxo ba mu set wi ci doomu français boobee Wilfried Zaha doomu ivoirien boobee bi mi ngi doxal ca Galatasaray club bi may bëgg leen bëgg nañ ko muy Crystal Palace West Ham wala bokk Wolverhampton Crystal Palace sax ñoom ñoo ko jaay waa Galatasaray Mirror moo fësal xibaar boobee ku ñu naan Douglas Luiz dinañu may ñu utali nag foofa ci Italie moom quitté na définitivement club bi mooy Aston Villa rejoindre Juventus comme ni ñu ko fësalee contrat bi nag dafay dem ba 2029 ek nag li gën a yombal deal boobee mooy que waa Aston Villa ñoo sàkku à ce que jox leen ñaari joueurs yi naam bëggoon nañ américain boobee waaye moo leen gàntal ci noonu kii nga mooy Samuel Hüling lépp yem dafay utali de même que Enzo Barrenechea doomu argentin boobee club bi nga mooy le premier mai bi nga xam ne Fabregas mooy seen coach su moom kat dina amal jànnoo ak kookee di Varane bu ko defee kat ñu mën a waxtaanee li jëm ci accord bi bëgg nañ ko voilà amal mu doxal foofee Fabrizio Romano moo ko fësal portier portugais benn moom mooy Patricio moom nag voilà nag quitté na club bi nga mooy AS Roma léegi benn agent libre la fekkee Barça nag tàggatoo na kooke di Marcos Alonso bi nga xam ne mooy doomu danois boobee waaye contrairement ak kii nga xam ne kat mooy Joao Félix wala boog Joao Cancelo bi nga ne fasalu nañ ci kayitu xibaar mooy que Barça nag voilà nag duñu leen mujj teewandi waaye ci ginnaaw gi ñu supprimer kat bat wala boog xibaar boobee waaye li leer bale actuellement nag ñu ngi ciy waxtaani kooke di Deco mi ngi def lu mën bu ko defee ñu mën fa desandi. Ancienne attaquante de Barcelone bi nga xam ne ngi doon doxal ci jigéen ñi jàpp leen ba muy iyoo ci Asisat Oshola bi am na jël na ballon d'or bi lu bëri ci wàllum jigéen ñi jàpp leen boobu moom kat bëgg-bëggam fës na ko ci ay raison mooy que Barça recruté kii nga xam ne mooy Nico Williams waaye nag ñi nga xam ne nag ñoo ëmb wala boog ñoo njiit ca Barça mooy que membre du conseil d'administration boobee ñenn ñi nag d'accord ñu ci ñëwam foofee ndax xam nañ ne kat bés buñ ko bëggee jël dinañ teg ay koppar yu toog ko fekk waati ko biir ba aloo ko ñoom am nañ jafe-jafe ci wàllum koppar loolee umpul kenn. ñu àddu ci Real de Madrid bi nga xam ne nag def nañ plan B bu fekkee kii nga xam ne moom mooy leen Europe bien ma nga ca Lille mënul antu nag dinañ récupérer l'italien bi nga xam ne mooy Riccardo Calafiori bi mu def na Europe bu mucc ayib pour rappel contre Suisse mu jul woon doxal pour cumul de carton et que ñu ngi fësal kii nga xam ne kat mooy Kylian Mbappé devient officiellement un joueur de Real naam présenté guñ ko waaye comme ne ma ko fësal mooy ak après Euro bi la ndax dugg nañ ci 1er juillet César Azpilicueta dafay xaatimal contrat wala boog dafay wéyle avec waa Atlético Madrid ba 2025 Atlético Madrid annoncé na départ de Mario Hermoso Gabriel ak kii nga moom mooy Memphis Depay et que ñu wéyle xibaar yi moom mi mooy Moussa Niakhaté nag signé na benn contrat bu ñeenti at ak nouveau club am biir mooy Olympique Lyon bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano ginnaaw ba mu jàllee visite médicale am lu jeexalee xibaar bi Chelsea nag voilà am nañ yaakaar que kii nga xam ne mooy Nicolas Jackson valeur am kat voilà dina exploser dans l'avenir ndax benn jour bi nga am nañ yaakaar ci moom et que voilà kontaan nañ lool ci saison bi nga xam ne moom lañ amal kon rumeur yëpp ñu ngi ko doon fësal naan dafay dem ci Atlético Madrid wala boog yenn ci ay club loolee dara dëggu ci ndax kat tot buy di ak ay ñi xam ne ñoo ko wër kontaan nañ lool kat ci ancien joueur Casa Sport boobee kon nañ ko ñaanal bu baax kat mu def saison bu exceptionnel ndax kat quoi qu'on dise première saison nga dugal plus de 14 bi en Premier League vraiment rien à dire kon lu ñu mën na ko confirmer mu dugal plus de 20 bu ko defee voilà mu mën a teer les critiques kon cant ak ngërëm ñeen na leen di leen jaajëfal ba bani yoon ci yeneen xibaar sur Sport 221